bismillahi rahmaani rahim bismillah kon ñoo ngi woon ci buntu fay maanaam ni ñuy fayee ak koor yi nga xamee ne des leen a sopp mooy bis yiñ soppa woor ak bis yi nga xam ne dañoo sib ko woor ak bis yi nga xam ne dafa araam ñu woor ko ñëwoon nañoo ak yéen ci fay gi ni ñu bëggee ñu defee ko noonu ba tàmbali woon di lim koor yi nga xamee ne des ko sopp ñu def ko ñu waxoon ci juróom-benni fan yi nga xamee ni ñoo topp ci ginnaaw weeru koor maanaam nit ki bu wooree weeru koor ba pare teg ci juróom-benni fan ñu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ku ko woor mel na ne ku woor jamono man saama ramadan suma atba'ahu sittan min sawal kaana ka siyaami dahr kon loolu waxoon nañ ko yonent bi nee na woon ku woor weeru koor ba noppi mu toftale ci juróom-benn fan ci weeru sawal ni weeru korite bi mel na ne ku woor jamono foofu lañ yemoon kon bokk na ci yi ñu bëggit ku ko woor mooy siyaamu yawmi arafa li xayril aaji maanaam koo xam ne ni nekkoo màkka di aj bisu arafa dañoo sopp nga woor ko mën nañ ni sax sunna la ngir addis boo xam ne jëlee nañ ko ci abi qatada radiyallahu anhu mu wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala llahi an yukafira as-sanatu allati qablahu wa sanatu allati ba'dahu mu ni yonent bi nee na woor bisu arafa day danaa njortu wala danaa yaakaar ci yàlla ne ku ko def dana la faral at ma nga xamee ni moom nga jeexal ak at mi nga xamee ni moom moo ko maanaam at mi nga jeexal ak at mi ngay dugg lépp bàkkaar yooyu dana ko far an yukafiru as-sanata allati qablahu mooy at ma ko jiitu wa sanata allati ba'dahu ak at mi nga xamee ni moo nekk ci ginnaawam yëpp sun borom dana la ko faral ci ay bàkkaar loolu nag mooy ki nga xamee ni ajut kon ki nga xamee ne dafay aj kooku moom du nekk sunna ci moom muy woor bisu arafa ngir wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu arafa bu daan jot dañ ko daan gis muy lekk te nit ñëpp di ko xool kon loolu ci lañ sukkandiku ne kon aja aj ji moom kooku kon woor bisu arafa moom loolu du war a garam maanaam lekk bi ak naan ba loolu moo nekk ak jaamu yàllaam ak taxaw gi muy taxaw arafa ku na ci yi ñu sopp mooy siyaamu yawmi asura mooy woor bisu asura laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woor asura mu tont ci kam lam waxoon rek ca bisu arafa ne ku woor bisu asura boobu des na ko jéggal bàkkaaram yi ci at mi passé ak at mi nga xam ne moom la dëgmal si waaye dañuy bëgg nag bisu arafa nga bañ koo woor moom dong dañuy bëgg nga woor bisu juróom-ñeenteel bi astaghfirullah bisu asura dañuy bañ nga woor ko moom dong dañuy bëgg nga woor bisu juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi ngir lan mën a wuuteeg yahud yi ndax yonent bi moo ne suumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu xaalifu al yahuda maanaam ngeen wuuteeg yahud yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne day bu ma fi yàlla bàyyee ba ma fekk si ko day ba ma fekkewaat ko danaa woor bisu juróom-ñeenteel bi ndax bisu fukkeel bi lañ daan woor mu ne dana woor bisu juróom-ñeenteel bi ngir lan mën a wuuteeg yéefar yi ci loolu ndax dafa laajoon ñu ne ko yahud yi ñoom kay dañ koy woor ngir màggale ko Muusa mu ne ñoom day gënuñu ñoo yey ci Muusa bu ko defee nag mu digle ñu di ko woor waaye loolu ñu bàyyi ko xel ne kon bisu juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi lu ñu sopp la ku ko woor mu bokkaat ci yi ñu bëgg ko woor muy sawmu isnayn maanaam woor bisu altine wal xames ak bisu alxames ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci sunu yaay Aïsa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di woor bisu alxames ak bisu altine buñ ko laajee mu ni bis bi ci la ma gane àddina te bis bi ci la ñuy gaaral jëfi jaam yi bis bi muy bisu alxames bi ci la ñuy yëkkati li jaam bi doon jëf maanaam yóbbu di ko gaaral kon looloot nañ ko bàyyi xel bu baax mu ne nag bëgg naa bis bu ñuy gaaral samay jëf mu fekk ne man dama woor mu ne
taharudil ahmali yawma isnayni wal xames nee na bisu alxames ak bisu altine ci la ñuy gaaral jëfi jaam yi fa ahabu an yuhrida amali wa anna saa'imun danaa bëgg bis bu ñuy gaaral samay jëf mu fekk ma nekk ak koor kon nañ xam ni am na beneen addis boo xam ne dafa wax ni altine ci la ma gane addina te alxames la ñuy gaaral jëf yi kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon alxames ak ajjuma te mu nekk ci biir alxames ak altine te mu nekk ci biir semaine bi sopp nañ ko koy woor te koo xam ne nii mën na ko. beneen bi ci des mooy woor ñetti bis ci bépp weer siyaamu salaasati ayaamin min kulli sahrin maanaam ku ko man jaam bi bu ko manee mu woor weer wu ne mu woor ci ñetti fan ngir jële nañ ci Abdullahi ibnu Omar mu wax ni sum mina sahri salaasati ayaamin fa inna al hasanata bi asri amsaliha wa salika mislu siyaami dahr mu ni Abdullahi ibnu Omar ne na ngay woor ci weer yi ñetti bis xam nga muy borom bi dafa wax ni man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha maanaam ku def benn baax mu fulal ko ba ñu fukk nga xam ni boo wooree benn bis bi mu fulal la ko muy fukk mu mel ni kon mu fukki fan yi woor nga ko beneen bi noonu bu weer wi àggee bu ñetti fan yi àggee day mel ni weer wi yëpp nga woor boo ko defee nag boo ko defee ba at mi ba mu àgg day mel ni kon woor nga at mépp ndax weer ween wu ne rek woor nga ci ñetti fan ñu ful ko mu nekk fanweeri fan bu ko defee boo ko defee weer ween wu ne ba at mi jeex day mel ni bis yëpp woor nga ko. jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ni mas naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam dénk ma bi salaasin ci ñett ne ko dénk ma ñetti mbir yonent bi ne ko siyaamu salaasati ayaamin min kulli sahrin maanaam dénk naa la ngay woor ñetti bis ci bépp weer benn bu njëkk baa ngi noonu wa rakkaati duha maa ngi lay dénkit ñaari rakkay yoor wa an wutira qabla anaam maanaam ngay wiitar njëkk may nelaw maanaam wiitar it njëkk ngay nelaw wa an wutira qabla anaam loolu nag ci leen dees na sopp kon ci nit ki bu ko mënee maanaam ñetti fan yenn yu ne mu di ko woor am na ñu ne nag ñetti fan yooye bu mënee nekk ayaamul biid mooy bisu fukk ak ñetteel fukk ak ñeenteel bi bisu fukk ak juróomeel bi ngir addis bi nga xamee ne abi surra alxafaari yu nettali na ko mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama minkum saa'iman mina sahri fal yusum salaasa biid fal yusum as-salaasa al biid mu ne yonent bi nee na képp koo xam ne mi ngi woor ci yéen na woor bisi biid yi ayaamul biid yooyu nga xam ne moom lañ tudde bisu fukk ak ñetteel bisu fukk ak ñeenteel bisu fukk ak juróomeel bi kon loolu dees na sopp ku ko woor ñetti fan yooyu nag woor yi bu fekkee nit ki dafa war a dëkke di woor nee na woor yi bu ci gën mooy nga woor tey suba nga bañ a woor ëllëg nga wooraat suba nga bañ a woor mooy ni Daawuda daan woore Daawuda alayhi salaam yonent bi wax ni afdalu siyaami siyaamu Daawud alayhi salaam kaana yasuumu yawman wa yaftaru yawman day woor tey suba mu daal di dog loolu nag bokk na ci ngëneel yi nga xamee ni yu ñu sopp la ci koo xam ne nii mën na ko ci képp koo xam ne nii mën na ko mu def ko bokk na ci koor yi nga xam ne sopp nañ ko mooy mu woor weeru muharram dañuy wax ni weeru muharram weeru sunu borom la subhanahu wa ta'ala jële nañ ci hadis ci abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami ba'da ramadan sahrullahi al muharram wa afdalu salaati ba'da al fardati salaatu layl ñu ni jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ngën ji koor yi ginnaaw weeru koor mooy weeru muharram nga woor weeru muharram mu ni ngën ji julli yi ginnaaw farata mooy nekk ba ñëpp
tëdd guddi nga jóg di julli wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yabxasaka rabbuka maqaman mahmuda loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax kon weeru muharram bëgg nañ ko woor rawatina nag nga màng ko woor weer wépp beneen ba ca des mooy siyaamu tisin sil ijjati maanaam woor juróom ñeenti fani tabaski maanaam buñ weeru tabaski feeñee rek nga tàmbalee ci njëlbeenu tabaski gi ba àgg ca juróom ñeenteelu fan ba loolu bëgg nañ ku koy def kon bu ko defee bokk na ci yi ñu sopp mooy siyaamu tisin sil ijja maanaam woor juróom ñeenti fani tabaski yi bu ko defee da nga koy tàmbalee ci awalu yawmi min sahri sil ijja bu ko defee nga jeexale wa tantahi bil yawmi at-taasi nga jeexale ci bisu juróom ñeenteel bi te mooy waxu yawmu arafa mooy bisu arafa ba bu ko defee loolu nag lu koy gën a dëggal tu koy gën a dëgëral ne luñ bëgg nga def ko ci yonent bi dafa wax ni amul benn bis ma min ayaami al amali as-saalih fiihina ahabu ilallahi min haasihi al asr maanaam amul benn bis boo xam ne nit ki jëf na ko jëf ci baax ci bis yi boo xam ne nii moo gënal yàlla lu dul fukki bis yi nga xam ni mooy fukki bis yu maanaam mujj fukki bis yu njëkk yooyu ci tabaski maanaam jëf ju baax joo ci jëf rek jëfaat gi yeneen jëf ju baax ji nga jëf ci fukki fani tabaski gi moom la yàlla gën a bëgg te xam ngeen ni koor dafa bokk ci jëf yu baax yi dañuy wax ni fukki guddi yu mujj ci weeru koor ñoo gën guddi yu dul moom waaye fukki bëccëg yi njëkk ci tabaski gi ñoo gën bëccëg yu dul moom nga xam ne kee da koo gëni guddi ki gën ko ay bëccëg lu tax loolu ñu ni guddig laylatul xaddar dafa nekk ci guddi yooyu waaye bëccëgu arafa muy taxawaay arafa dafa nekk ci bëccëgu fukki fani tabaski yi kon kii da koo gëni guddi kii gën koy bëccëg kon bu ko defee lii lañ leen indiloon asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf